وهب يرزق يا ملكي للتوهب يا وسكن على أجل عجلا بمشي محمد حتى أطمئن إلا كما يسد وعين تدعى وحمني وقني على الوراء وأطلب سمسكنا كالسماء والأراضي والهول بها مشاهد القديم صلى الله عليه حسن بن محمد الله وعلى آله وصحبه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والمدرسة الخديمية يلندي ziyaare am sax di muy TV di ziyaare bu ma waaye mën a seetaan ci ëllëg bi xam naa ñi ngi waat biir xaabil omda maa alhamdulilah wax waaye daal kon mën a saa wax biir xaabil bi al omda xam naa ñi kon ñi ngi ci paas 14 wala 15 boobu association irshadiya pratiquement moom suma xadim bi foofu li fi gëstu mooy personnalité yi nga xam ne personnage yi nga xam ne dana figuré wu ci xaadu su xadim ma ne inna kitaaban al umda bi nasril xidma al aliyat wal mahawir al idéologie al badila moom téere bi ci boobu ma ne xiina yaqra'u fikr al ifriqi al islami القرون الحادي عشر والرابع عشر الهجري bu dee jàngat pensée africaine pensée islamique africaine ci 11e siècle ak 14e siècle ci gàddaay yi lim ci jublu ca loola mooy innamaa yahdifu ilaa tajdiidil xubaar ani durari wala al kaamina fil xaarija saqafiyya li gën a saxla lam ci jublu mooy dafa bëgg fëgg pënd bi mu doon mbell wurus yi nga xam ne moo nekkoon ci carte culturelle bu sud saxaar yi mooy saxaar mu ne kon wa sawfa natataraqu ilaa shaxsiyatin hamma wa faa'ila wa mu'assira fi l-hayati saqafiyya fi daalika al-waqt danañ jàngat ay personnalité yoo xam ne ñoom ñu actif lañu woon jeexital lañu woon ci mouvement culturel bi amoon ci boobu waxtu luñ ci jublu kitaab boo xam ne lu jublu ci loolu amaleen fii bu soxla bëgg njëriñ dafa bëgg beneen fajar bu bees juddu awal sax ci nal tax bi yaa fii xel kitaab personnage bi ñu njëkk a jot ci téere bi koo mu jël luwaas bi ya Cheikh Moustapha bi al-Fouti bi nga xam ne moo doon yeesal jamono kon mooy ci Sénégal kon ndax gars yi ne ñoom mën ngeen di jël mën naa nekk borom soo ko na tataraqu ko yow jàlla ila Cheikhul Khadim danañ wàcc ci Cheikhul Khadim wa tawlibatul xaada al axraar nga xam ne mooy synthèse leadership boobu ñi nga xam ne ñoom ay leader indépendant kon parce que man nata taraxu yow jaara ila Cheikh Khadim wa tawlibatul xaada al axraar nga xam ne Sëñ Tuubaa synthèse la ci leadership boobu nga xam ne ñoom ay leader indépendant lañ ka xalqatil wustaa nga xam ne mooy béréb diggante wa kadaalika sanaqiku mu ne nga lañ taxaw as ndiir ngir mu di yeewu si xarit yi bidaaya kooku personnage la bu ne mu kañ la judd loolu am nañ ci ay coow am na ci ca Mauritanie ca Sénégal li ahamiyati xel an-nihaajiya méthodiquement dafa am solo lool ndax mooy lay wane asal fi mu dëgg ndax li ñuy wax mu dara la wala daal ab bànqaas bi kii wér ak ndaññaama la wala aw xob ci ko jubil mën dóori yëpp
nuxaawilu diraasata al-biniyya an-nafsiyya lil wa'yi al-aakis min jihaati al-umuur foofu danañ jéem a jàngat wala sa taxaw usul di jëriñ bi xëy na xabaar yi yàlla kii obstacle yi nga xam ne mooy gàllankoor nit ba du mën a gis dëgg-dëgg bi ni mu amee waaye xiraatun istiksafiyya moom lecture la boo xam ne dafa bëgg a découvrir maanaam léegi thème bi muy gëstu donc lu ma bëgg ilal xatar samadaaniyya yaakaar naa foofu ci ilal xatar samadaaniyya nuxaawilu wuquufa alal asaaliib al-xadiimiyya ci suluk al-irfaani artaba ilal muntahaa foofu li ñu bëgg a xool mooy Sëriñ Tuubaa ni mu rëddee ne fii la jaar wala fii la bëgg ñu jaar ca suuf ci mystique am mystique bu baax waaw nga ne mystique bu kii la bu sunnaa bu yomb daal boo xam ne bu xel ma ne kon ci bu tawhiid al-irfaani yi mu assilu tawhiid as-suluki mu assas al tawhiid al-kalaami yi ci tawhiid al-irfaani yi boobu assurance beneen la boo xam ne danañ ko jéem a jàngat tawhiid as-suluki yi tawhiid boo xam ne nit da koy dund day feeñ ci ak dundam ci cër yi ci dox bi ci wax ji ci jëf ji nga xam ne loola nag moom ñu ko tabaxee ci ilmul kalaam théologie boo xamante ne jàngal nañ ba gis nga lii moom maanaa léegi xam na wala dëppul ak sunna li bal waratif mafhumi tawxiid ka manzuurin li saa'iri fardi wal mujtama tawhiid irfaani li ñu ci jublu dañoo bëgg a andi ne kat tawhiid irfaani tawhiid ci boom day dafa ñëw ngir réformer nit baaxal ko jagal ko wala mu tamaat jagal société bi bu dee fii ba sabari jihaad nadrusu bi mawdu'iyya rubbama li ru'yal xadimiyya bi maanaam jihaad iskaaliyatihi al-mihwariyya fii ba sabari jihaad danañ jéem a jàngat boo xamante ne jàngat la bu tegu ci mu xel boo xam ne amul ak parparloo ci dara man kon bu falsafatu al jihaad nadrusu bi mawdu'iyyatin rubbama kon daal ci fasul jihaad lu Cheikh Xadim dañ jéem a jàngat jëlwel Xadim yi li maanaam jihaad ban gisee la suñu tubaab am ci jihaad man naa am boo xamante ne dana yor maanaam iskaaliyatihi al-mihwariyya ak it léeg-léeg yi nga xam ne am na ci maanaam mooy jëkkandu ne maa ahwajanaa ilaa haadihi ru'yal ar-rasiina fi haadal asri ar-rasiin lan moo ñu gën a soxlaal ci bii gisin bu dal jamono ji nga xam ne da critique la ma ne ci wàllu xidmati te mooy lubbul kitaab wa idaaratul masuwaati xidma bi bu ci accès personnage boobu naaridu nasriyata Cheikh al Xadim fil xilaafa al xilaafa dëgg-dëgg ci islam bi maanaam intelligence épistémologie climat yooyu moom dañ koy bàyyi philosophie wax yi al masculinisme al uzma al mulqa ala atiqi al insan ka mustaqbal bil am yuqal min hajiyil qur'aniyil mutlaqa foofu dañ fiy jàngat xalifatullahi fii ardi yàlla da ko gàcc benn responsabilité boo xamante ne ne koy ñëwal dundal ma suuf si ma sàmmal ko biha coloniser ma suuf si colonisation boo xamante ne ni ko alxuraan rëddi la ma ne nag waxi badilatun lil idéologiyaat al mutasaari'a lil istisari ala sultati wal maal moom day nekk loo xamante ne alternative boo xamante ne day wot ci idéologie waat yi xalaat yi nga xamante ne dañuy jéem xëccoo ngir bëgg a akimoo alal ji ak pouvoir bi yaakaar naa ci corona fekk na ci ba France ba bëgg a jënd ca ay masque ca Chine ci aéroport ba la Amérique
yónnee ndaw moom ne ko mën naa la ko jëndee 300% ba si ci jaay ko loolu xam nga bu doon xidma la loolu kon Amérique du ko xaar Chine mi du xaar jaay ko Amérique doon am waa kabati mu xaraati asama xam ne léegi ji ñooñu nga xam ne dañoo bëgg a ak moo lépp noonu ko Donald Trump ko waxoon ne léegi aaye nañu nit ñu jaay ak masque wala jumtukaay yooyu ñu fajee corona bitim réew loolu doon xet na kon du ci am nga xam ne loola ñu bëgg koo def conduite boo xamante ne dañu yóbbu ci texe mooy texe tey ëllëg sans abosoi allati hiya amalu kulli sharaia min laduni Adama alayhi salaam ila Muhammad alayhi salaatu wa salaam Adama ko ci yéen alayhi salaam alayhi salaam ñoom ñëpp loolu moo dem si yitte adduna neex alaxira neex ci ma ne nag ci nihaaya sanati bi namaasija hayya ci mujj téere bi dinañ jéem a indi ay modèle yoo xam ne xaawal tatbiix na seen kanam dina jéem a appliquer te théorie bi waxet na alxadiyya fi ardil waaqi loolu dana ko jéem a dund rek réellement waaye nag xasabal imkaanaat mu taxaw waaye nag kenn du laay jumtukaay yi ka Cheikh Mouhamadou Moustapha dañu andi Cheikh Mouhamadou Moustapha asubhi basit Cheikh Saalih tawlifatul xaada wala boog tawlifatu alxulafa Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo lay indil moom dëgg-dëgg ruug xidma alama Cheikh Mbacké Bousso mi lay indil ab suufi scientifique alama al anthropologie alam siyaat ci ànd yëpp xanaa moo lay indil scientifique boo xam ne suufi la ma ne nag ci malaaxiq yi annexe yi dañ ci fekk fiqul werd ka ruuxin li falsafati xidma fiqul werd wi werd mooy ruux xidma murit bi daa war a werd dafa war a jël dafa war a di sikkare yàlla ñu muy jàngee alxuraan ko jàngee xasida dafa war a sikkare tur yàlla tur yàlla moom bokkut ak yenn xasaali mi ngi koy xasaali mi ngi koy leeral ne sikkare tur yàlla gën a foor jàng alxuraan ndax alxuraan da lay yóbbu ci ay piste yu wóote te tur yàlla moom da lay fixé fenn kon wit maxus kon dañ ko andi mu sa xam yéen te texam ya danañ leen andi fiq ba laaj yi yaakaar naa yëpp rek ñu war a laaj rek mel na ne li ci ëpp ñëw na ñu ko suñu tubaab dégg xëy na wax suñu tubaab nag saa su kenn waxee wax suñu tubaab bu ko rek arba'uun al xadis yi surtout waaye def na ñeent fukki xadis yoo xam ne da ko def ab téere da ko indi ma ne loolu al ci tooxi bu naa ca jaanib ixbaar yi dañu wan Sëñ Tuubaa leen al ixbaar yi fasin Sëñ Tuubaa bu dee tànn ci yi nga xam ne dañ ak mokk rek la ñu tànn ci taarix ñu tànn ci turaas ci démb ci sunna nga gis tànn gi fan la ko jëmee maanaam dunduk ruu gi dunduk société bi nan la koy ràbbee Seex Seydi Xaadim yi Al-Arba'uun Xaadim yi kon war naa am boole bu jóg jàngat ko Sëñ Tuubaa jàngat yi méngale ko rek Arba'uun Xadiis bu Nawawi al-Imaam Nawawi rahimahullah ba xam ñoom si kenn ko de sëfal si borom la kon ci si diraasa al-xafriya danañ am boo xam ne diraasa al-xafriya boo xam ne danañ ci gëstu xasida googu nga xam ne Paul Marty moo ko askanale Sëñ Tuubaa te muy Bichaaru Naaw ni ko professeur Sëñ Xaadim Mbakke Ibrahima waxee ne xasida garab yi arab yi neexul waaw ku xam Sëñ Tuubaa arab yi ni mu kawee ak i arab yi mu kawee ak i Sëñ Tuubaa ma nga ca réalisation yi kon nag lay waxee ci mujj gi nga
xaarima sa wa naqim ala hadi kitab lan la téere bi jublu otul xat yi lan mooy teesam raaxi la leen di xat donc misaal xidma lan mooy yi xam ne mën naa gàllankoor xidma wa idéologie jiitiha idéologie xidma bi pour buñ ko bëggoon a appliquer ma ne ci mujj it danañ fi indi ay maxtukaat ay miski yoo xam ne danañ wax Sëñ Tuubaa personnalité boobu ñu mu jéggi woon réewam dem ba Makka ak Madina dañu indi archive yooyu xam ne yooya jombul maa ngi koy kilifa yi ko ci wan ko wan ci kilifa yi day wax ne kat xanaa day mi ngi soog a ñëw ci ab téere ñëpp man cee bokk yam yaakaar naa loolu lu am solo la nga xamante ne kenn fi ñu toll ñëpp danañ mën a dal di am archive bi maa ngi koy wax Sidi Ahmed si moom si ñoom li koy jot xam ne loolu moom ko am xanaa ko am téere bi naaj ba tey nag xam naa ne yëngu yi adduna ji moo tax ba tey sax yéen a ngi waaye incha allah moo la jël doon fexe ba yëg ko ci am na solo moom it waaw kon loola kon téere bàngo kon danañ wane Sëñ Tuubaa ca Liban Cheikh yi gis fa ba xam ne moom moom borom karamatu awliya seen diggante dañuy wax Sëñ Tuubaa ñi nga xam ne pas-pasam ñu ngi ko bindee moom rek ko ndax borom xam-xam yi daañu ko indi na ne sa pas-pas nangam la bu ëllëgee borom xam-xam yi ku bëgg sa pas-pas du sonn ko yaakaar na kon ak nag waa réewum yan seede lu ne lañu am ci moom mel ne ko mel ne alxames si ak ñoom kon daal daa mel ne comme téere ba kon biir xam bi fa am la kon albarka xëy xadim yi kon ñu ngi leen di siyaare ak am na sax bi TV foo nu waaye di mën di seetaan ci ceeb bi kon kooru jàmm yàlla may kooru suñu bopp la muy koor bu ñuy fërëndi boo xam ne war a jàntal fitra boobu ak saw